أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci nuyoo yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. tey ñaan sunu boroom saxal nu ci ak njub te jéggal nu sunuy rëcc-rëcc, di ñaan mu yërëmal nu sunuy way dawlu, di ñaanal ak a fàttaliku bokki jullit yi nga xam ne ñoo nekk ci ay jafe-jafe, rawatina bokk ya nekk ca réewum Palestine. yàlla na sunu boroom teggil leen nattu yi ak xat-xat yi te defal leen ndimbal ci seen kawi noon. domb bi nga xam ne moo lañu fas yéene fàttalanteeg yéen tey mooy li ñuy tuddee ëppal ak yàq. ëppal ak yàq dafa bokk ci jikko yi nga xam ne sunu boroom subhanahu wa taala da leen a ŋàññ wattandikuloo leen jullit ñi. mu nekk it yoon woo xam ne képp ku ca jaar te teggu ca tànkam ci alkane rekk la jëm. mu am ñaari laaya yoo xam ne yu mat a bàyyi xel lañu. ba ci njëkk mooy li sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne innahu la yuhibbul musrifin. sunu boroom nee na bëggul ñi nga xam ne dañuy ëppal. kon nag jaam bi nga xam ne day topp boroomam war naa wattandiku di bokk ci mbooloo moo xam ne sunu boroom bëggu leen. nit ki moom mépp mbooloo mu muy bokk rek daa war a nekk mbooloo moo xam ne suñu boroom leen a gërëm, waaye mbooloo moo xam ne suñu boroom gërëmu leen nit ku nekk war na ko wattandiku. mu waxaat ci beneen laaya ne wala tubaddir tabdira innal mubaddirina kaanu ixwaana shayatin. mu ne bu leen di yàq ak yàq, ndax yàqkat yi ñooy mbokki seytaane yi. laaya jooji tamit képp ku ko settantal doo bëgg a bokk ci mbooloo moo xam ne ay bokki seytaane lañ. moo tax kon ëppal ak yàq di ñaar yu mat a wattandiku lool ci ab jullit, ndax benn bu ci nekk rek suñu boroom ŋàññi na ko wattandiku loo na nit ñi ñu di ca tàbbi. waxtu wi ñu toll jamono la joo xam ne jamono ju xat la ci wàllu dund ak ci wàllu nekkin. waxtu wu nekk ñu ngi jàmbat dund gu seer gi ak dëkk bu dëgër bi ci ni ñu koy waxee. te moo ne jàmbat googu li muy bari bari lépp day mel ne bu ñuy xool ci sunu doxalin ak ci sunu nekkin day mel ne dëkk bi moom dëgër gi ci ay làmmiñ la yam, waaye yëggul ci ni ñuy jëfandikoo. kon nag nit koo xam ne foo toll da ngay jàmbat dëkk bu dëgër te fuñ toll di la gis ngay ëppal ci mbir yi ak di yàq, sa jàmbat googu yi de bu dee dëgg la it yow ñuru la. moo tax kon saa yoo xamee ne dañuy jàmbat dëkk bu dëgër yu na mel, kon nag war naa feeñe bu baax a baax ci sunuy doxalin ak sunu dundin. wàññi yàq gi bu baax, wàññi it ëppal gi ci ay mbir, wàññi puukare bi ak rawante beeg ëppalante beeg yu na mel. waxtu wu nekk lu jàmbat yi bari bari ñi ngi ëppalante ci ay am-am, di ëppalante ci ay bien, maanaam ay tabax ak ay oto yu rafet ak yu na mel. waxtu wu nekk rek ñi ngi cay ëppalante. nga xam ne kon doomu aadama moom dañuy wax ne saa yu tàbbee ci li ñuy tuddee ak maas, muy ami ànd ak i nawle yu muy àndal ak yu na mel, waxtu wu nekk rek day tàbbi ci ak ëppalante ak mu njëkkalante. ndax loo wax rek mu ne sama nawle yi kat def nañ nangam ak nangam, am nañ nangam ak nangam, faaw dama koy def.
buy génn sax ma ngay suuraale ne kat man ca nawle ya laa jëm ak maas ga ba tax muy toggoo loo xam ne da koy sonal. kon nag ki am xel te yeewu dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne bu jamono dëgëree mu wàññi ak yàqam ak i ëppal ci ay mbir. sunu borom subhanahu wa taala lekk ak naan li muy am solo ci ab jaam bi mu ñu ci joxee ndigal dañoo wax ne bu ñu ca ëppal wa kulu washrabu wala tusrifu na ngeen di lekk na ngeen di naan waaye nag bu leen ca ëppal. lekk ak naan lu am solo la ci doomu aadama ndax mooy tax aw yaramam di dund waaye nag bu mu ca ëppal ndax bu ca ëppalee rek loola day wane ñaaw aw doxalin ci dëggam ak boroomam mi nga xam ne moo ko defal ay xéewalam ngir mu ko cee sant muy jëfandikoo xéewal yooyee di ko ca mooy muy di ca ëppal ak di ca yàq. waaye it ku ëppal ci ñaar yooyu it mën na laa yóbbe alku mën na laa yóbbe it jàngoro. xam ngeen ne ku ëppal ci ak lekk akuk naan moom faaw rek mu am ay jàngoro yoo xam ne danañ ko ganase te jàngoro yooyee la koy waral li ci ëpp rek mooy di jëfandikoo wàllu lekk ak naan ci anam woo xam ne dafa ëpp. rawatina bu ñuy woote ay daje ak yu na mel nga xam ne yu ci ëpp danañ fa togg loo xam ne day ëpp mbooloo ma te buñ ca noppee la cay desit des yu jéggi daya lay doon yoo xam ne boo ko xoolee bu baax a baax da ngay xam ne lii moom ak yàq rek la. ndax mënoon nañoo jëfandikoo loo xam ne rek kem sunu aajo la ca des ñu fexe ñu ko aajowoo jot ca waaye woote am ndaje togg ca ay ñam ak yu na mel ba noppi la ca des nga xëy tuuri ko loolu ëpp naa def. ñam wa nga tiim war nga caa teewlu bu baax a baax ne man kat sunu borom defal na ma xéewalu ma am lu ma jëfandikoo waaye am na bokki jullit yoo xam ne kat wala am na ay bokki doomu aadama yoo xam ne kat ñoom waxtu wii nga xam ne man maa ngi jëfandiku ñoom amuñu lu ñu jëfandikoo. kon yaakaar naa kuy xalaat loolu doo ëppal ci ak jëfandiku ci wàllu ñam te it da nga bàyyi xel bu baax a baax ñi nga xam ne yittewoo nañ ko ba lu desit nga bañ koo yàq te yóbbu ko ca ña nga xam ne ñoo ko aajowoo. bokk na it ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ko di ca xamle ne ak ëppal baaxul. dem na sax ba xamle ne am ndox de boo koy jëfandikoo donte da ngaa toog ci ak dex wala ñu ne donte da ngaa toog ci ak géej nga xam ne moom moo ëpp ak dex la ndox ma di bëri boo cay jëfandikoo sax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nang ca jëfandikoo lu tolloog sa aajo waaye sax bul ca ëppal bul ca yàq. la tusrif fil maa'i walaw kunta ala nahrin jaari bu leen ëppal ci am ndox donte sax da ngeen a nekk ci ak dex guy daw nga xam ne moom ndox ma day bëri lool tuwarkal la waaye boo cee jëfandikoo rek na nga cee jëfandikoo kem sa aajo. nga xam ne bu lay jàngal dañ naan la tey boo jugoon di jàpp ji booy wut ndox na nga wut ndox moo xam ne tolloo naag kem sa aajo ca njàpp la waaye bu la ak sata la mën a jàpp wala potandaa mën laa jàpp nga romb ko fa duy ab soo loolu ak yàq la. wala soo ab soo ndox wala diggi soo mën laa sang nga romb ko fa jël ak paan ak yu ne mel ci anam gu yàq loolu lu nit ñi xam la. kon nag yàq moom lislaam gërëmu ko benn yoon sunu borom gërëmu ko benn yoon da koy wattandikuloo nit ñi bu baax a baax. bokk na it ci anamu ëppal ci ay biir ak yàq googu yi nga xam ne xew na ci sunu jamono lool muy fu ñu toll dañuy jàmbat courant bu seer te moo nag kenn ku nekk ci nun na muy jëfandikoo courant boobu xam na ne ak yàq ak ëppal gu rëy ma nga ca ndax da ngay gis koo xam ne day dugg fu leer naññi ci bëccëgu dara kàmm mu taal ab làmp te amaana buy génn sax du ko fay. am koo xam ne tey boo demoon ca ab néegam yaa nga fekk ventilo ba di daw télé ba di tàkk lampe ba di tàkk te kenn nekkul ci néeg ba loolu kenn ku nekk ci noonu xam na ko. te fu ñu toll ñu ngi jàmbat courant bu seer dëgg la courant bi mën naa seer waaye nag jëfandikoo ko it ci la jëfandikoo ko ci ak ëppal ci la waxtu wu nekk ñi ngi
jënd yoo xam ne dañ koy jëfandikoo ci biir kër yi te la ci ëpp du farata la ca ëpp du farata loolu bëri na lool. bokk na it ci anamu yàq ak ëppal yi nga xam ne xew na ci jamono ji muy lu demee ne wàllu xew-xew yi nga xam ne lu mel ne wàllu céetal ak wàllu ngénte gi na mel xew-xew yooyu kenn ku nekk ci noonu xam na niñ ciy toggoo ci ak ëppal ak yàq ba mbir mi toll na foo xam ne ku duggagul ci ab sëy la ngay xalaat mooy alal ja nga xam ne moom nga ca nar a def. loolu dem na tey ba jural ñu loraange ju rëy rëy muy jafek am soxna nga xam ne nit ki daal balaa am soxna rek dana ca daj coono bu rëy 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 te dañuy wax ne saa yoo xamee ne ab sëy jafe na njaaloo day yomb jafek sëy yi daanaka moo ubbi buntum njaaloo rek ca dëgg-dëgg nañu waroon a def mooy yombal sëy yi te jafeel njaaloo lool waaye gis nañ ne li jëm ci wàllu canak yaa nga ca war a def yóbbu nañ ko ci dayo boo xam ne ku doogul ci soxna bala nga caa dugg saa yoo ko xalaatee rek saw fit day daal di rëcc da ngay am njàqare lool rawatina ndaw loo xam ne day door a dugg ci buntu àddina war a taxawal kër war a fonder famille kooka day lu ci ëpp bu duggee ci wàllu liggéey di góorgóorlu la muy njëkk am ci ab capital ñaare bu duggee ci soxna ca lay des wala bu ca desul it daanaka bu duggee ci aw xew li ñuy tuddee xew taaw ak yu ne mel ca lay des nga xam ne ndaw ñu bëri seeni laaf tooy na te dara waralu ko lu dul dugg ci takk soxna wala ngénteeg yu mel noona dépensé te loo xam ne ëpp na sax li nga xam ne moom la ñuy am. bokk na it ci wàllu ëppal googu yi ci sunuy mbir ak yàq gi muy tabaski gi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal yàlla na suñu borom yeggale dañuy gis ne fi mu ne borom kër gu xalaat ne tabaski gaa ngi ñëw ñu ci ëpp seenu fit dana rëcc te loola la ko waral mooy ëppal gañ ca def ak yàq ga nga xam ne ña ngi ko cay def ne buñ ko tegoon ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek bañ caa rax dara du tiital kenn du teree nelaw kenn waaye fi mu ne saa yuñ ca àggee rek daanaka ñu bëree bëri ci nun dañuy am jafe-jafe lool. te moo ne ak jaamu yàlla nag bu demee bay yóbbu fitu nit ki di ko yóbbee xel mu ñàkk dal jaamu yàlla googee mat naa seetaat bu baax ndax dañuy wax ne jaamu yàlla day dalal ab xol kon nag loo xam ne dafa war a dalal sab xol may la xel mu féex bu demee ba di la yóbbee ay xalaat ak yu ne mel mat naa seetaat ndax tabaski moom ni ñu ko jàngalee mooy ki nga xam ne moom la nekk sunna ci moom mooy ki nga xam ne la muy tabaskee denc na ko atum yàlla te amu ca jenn aajo te loolu yaakaar naa ne buñ ko doon xayma ci réew mi ci ñi tabaski danañ gis ne kon bu doon téeméeri nit la mën nga ne fanweer ba wala ñeent fukk ba rek ñooñee la tabaski doon sunna ci ñoom ña ci des ñëpp dañoo waroon dogal ngànt xam ne tabaski wàcc na leen wala sax koo xam ne ni ko lislaam teglee ne la kat boo amul lii moo fa topp boo amul lii moo fa topp mu respecté ko noona kooku mën naa bañ a yëg ab coono waaye bu ne la boo amul xar am kuy wutal xar mu jigéen boo ko amul wutal aw bëy ak yu ne mel yow tegle googee moom nga teg ko fële ne man moom lu metti rek am xar laay jënd nga xam ne néewaane lool nga gis tabaski jot koo xam ne la mu yor aw bëy la ca mën a am bu dem jëndi aw bëy tabaskee ko ànd ca nag ak fier te xam ne lii muy def ak jaamu yàlla defalu ko kenn def ko ngir aada def ko ngir nit ñi naw ko ci wala teg ko ci ab place bu koy wala ak di ko ci tagg ci ak njàmbaart waaye loolu ñu bëree bëri ci nun am nañ ak rëyam moo tax coono yu nekk yu bëree bëri dañ koy tegoo ci ak tabaski dangay gis koo xam ne sax la muy daj ca tabaski lam cay financé lépp da koo leb nga xam ne coono ci kaw coono la leb nga ko def ko ci loo xam ne ak yàq la xaalis ba seey nga tabaski ba noppi nag ay bor tegawaat sa kaw nga xam ne yow laata tabaski yaa ngi doon xalaat nooy def ba tabaski waaye ginnaaw ba nga tabaskee ba noppi yaa ngi ami xalaat nooy def ba fay say bor kon loolu mbokk yi mat naa xoolaat bu baax a baax te xam ne noonu ko laa ja waxee rek ñi yàqkat yi moom ay bokki seytaane lañ kon nag nañu bàyyi xel bu baax ne diine dafa ñëw ngir jàppandal mbir yi saa yu mbir jafee rek xamal ne rax nañ ca lu ca bokkul dañu wax ne
séeréer ba day wax ne diine ji xóotul wala fii ñoo koy gas. xam naa aw misaal la aw léeb la waaye lu mat a bàyyi xel la. daanaka lu bëree bëri ci diine li ko jafeel ci nun la, waaye diine moom lu jàppandi la. bokk na it ci wàllu ëppal googi muy sunu njiit yi nga xam ne ñoo ñuy jiite yor réew mi, ñooñu it dañuy ëppal ci liñ leen dénk ci jëfandikoo gi. dangay gis koo xam ne tey bu doon tukki di amali ab liggéey bu mu war a def ci ab dëkk, dangay gis ne la muy njëkk a def mooy wut convoi boo xam ne daanaka boo doon seet ñaari oto rek mënoon na leen yóbbu, waaye dangay gis ñu rangale oto yoo xam ne boo ci xool rek daanaka ay ñaari nit a cay nekk wala kenn nit. loolu ak ëppal la ci ay mbir ak yàq la ci alal li réew mi, rawatina jamono ji ñu toll nga xam ne lii coow mooy président assemblée nationale moom dafa jug ne day wutal ay daamaar député yi. loolu moom lu yell la, ndax koo jox ab liggéey war nga koo teg ci condition yu baax, waaye nag buñ koy wut ñoom nañu ko teg ci ak diggu dóomu te bañ caa ëppal. ndax oto boo xam ne koo xam ne boo ko wutaloon oto bi 20 millions mu doy ko, nga jéeg ko ba ko wutal oto 50 millions ci réew moo xam ne nee nañu ci crise la nekk, ci jafe-jafe la nekk, kees gi dara nekku fi. loolu mat naa seetaat. kon ñoom it nañu bàyyi xel bu baax a baax ci yaxanal alal di réew mi ngir mu mën a dellu ci ñi nga xam ne ñoo ko aajowoo. ndax li tax ëppal doy waar mooy saa yu mbir ëppee rek la ci ëpp wàllu jàmbur la woon, kon saa yu ñu ëppalee ci jëfandikoo ko ci alal réew mi, xaj nañ ñu bëree bëri ñoo xam ne alal jooju waroon naa dox ba yegg si ñoom te dana leen amal njariñ lool. kon nanu bàyyi xel bu baax a baax suñuy jëflante ci suñuy biir, suñuy jëflante ak suñuy bokki jullit, ba mépp mbir mu mu ci mën a doon rek ñu jëte demee ak diggu doomu. yonente bi